من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu la neexee nga ne grammaire arabe ala kulli haal loolu boo ko dëggee kon li nga xam ne canal bi dañ fiy faral di fi joxe di fi partager ay leçon lu jëm si lugatul arabiya surtout lu jëm si nahwu ak i'rab kon bu fekkente ne nahwu ak i'rab yittal na la lool bëgg nga kaa mokkal wala bëgg nga kaa comprendre bu baax a baax kon jàppal ne canal bi sa canal la kon ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee nag yomb na na nga abonné wu nga partager bu baax a baax vidéo yi bu ko defee tamit yàlla bindal la tiyaaba si la nga partager xam-xam bi ala kulli xaal kon dañuy partager expérience rek loolu la tey nag ñu ñëw si suñu ñetteelu exercice suñu bunt bu njëkk bi di al jumla al mufida mooy bunt bu njëkk ci téere bii di al kitaabul nahwul waadih al juzul awwal ba léegi ñu ngi ci suñu exercice ci darsu bu njëkk bi mooy darsul awwal nga xam ne lum ñu doon jàngal mooy lan mooy jumlatul mufida moo ñu xam ne jumlatul mufida mooy wax joo xamante ne wax ju yenu maana mooy wax ju am maana mooy wax ju mot nga xam ne koo ko wax rek dina xam ne dina comprendre ne bu baax a baax loo ko bëgg a wax loolu la ñuy wax jumlatul mufida si lugatul arabiya surtout si nahw tey nag ñu ñëw ba léegi ñu ngi woon si bunt boobu ñu ngi woon si exercice yi tey nag ñu fas yéene jël suñu ñetteelu exercice mooy at-tamrinu salis moom la ñu fas yéene jàng tey kon ma leen di soññ rek di leen ñaan ngeen xool lu mel ni kaye ak seen bic ngeen di bind exercice yi lépp lu ñu fi joxe ci ay exercice ngeen bind ko loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen maîtriser lugatul arabiya surtout i'rab ak nahw léegi nag fii mu ne suñu exercice tey bi dane mayiz jumal al mufida fi tarkib al atiya mu ne la mayiz al jumal al mufida fi tarkib al atiya mayiz mooy na nga séparé wala na nga bàyyi xel al jumalal mufida nga daal di séparé jumalal mufida fii tarkibil atiya mooy tarkib bii di ñëw mooy tarkib jumla yi nii mooy jumla yi togalantoo nii toppante nii mu ne la nang ma wax lii mooy jumlatul mufida lii du jumlatul mufida moom léegi loolu la ñu bëgg a tester kon ngeen bàyyi si xel bu baax a baax bu fekkente ne yéen jàngoon ngeen dars bu njëkk bi kon exercice bi mun ngeen kaa def te nga xamante ne du ngeen si am benn gàllankoor du ngeen si am benn problème di ngeen ko comprendre bu baax a baax parce que lum ñuy laaj fii yomb na dalaa wax ne na nga xool jumla yi di ñëw lii mooy jumla yi di ñëw nee na la na nga xool dama koy firi ba pare après ñu xool ndax jumla boobu jumlatul mufida la mooy wax ju am maanaa la wax ju yenu maanaa la wala nekkul jumlatul mufida mooy wax joo xamante ne yenuwul maana nekkul wax joo xamante ne koo ko wax du ko comprendre loolu la ñuy wax jumla bu nekkul jumlatul mufida moo tax mu ñuy tester di xool ndax comprendre nañ jumlatul mufida wala comprendre ñu jumlatul mufida léegi nag mu ne la misaal bu njëkk bi fii mu ne laysa al jawwu gis nga boo xoolee kalima bi ñaari kalima la jumla bi ñaari kalima la ñaari baat la waaye nag boo ko firi dane la laysal jaww mooy jaww ji nekkul gis nga laysal jaww mooy jaww ji nekkul yow léegi su ma ñëwee ma ne la jaww ji nekkul laysal jaww mooy jaww ji nekkul xam nga su ma la waxee wax jooju doo ko mën a comprendre parce que wax ji yenuwul maana wax ji motul kon laysal jaww nekkul jumlatul mufida nekkul jumla boo xamante ne jumla bu am njëriñ parce que wax ji motul su ma la waxee laysal jaww mooy jaww ji nekkul
jaww ji nekkul lan doo comprendre jaww ji nekkul lan doo comprendre lu mu la bëgg a wax seddul wala tàngul wala lan laa bëgg a wax doo comprendre lan laa bëgg a wax moom nga laysal jaww xaaram wala laysal jaww baaridan lan laa war a wax mais nag su ma ñëwee ma ne la laysal jaww mooy jaww ji nekkul rek ma daal di yem foofu doo comprendre lu mu la bëgg a wax kon fii laysal jaww moom nekkul jumlatul mufiida laysal jaww nekkul jumlatul mufiida ngeen bàyyi si xel bu baax a baax laysal jaww nekkul jumlatul mufiida kon laysal jaww du jumlatul mufiida beneen misaal bi mu ne la akala faridun akala mooy lekk na faridun ku ñuy wax farid lekk na léegi su ma ñëwee si yow ma ne la farid lekk na ma daal di yem foofu yow doo comprendre jumla bi lan laa si bëgg a wax lan laa si namm farid lekkul lan lekkul ceeb wala lekkul yàpp wala lekkul mburu lekkul lan mais ma ne ñëw rek ma ne la akala farid lekk na lan la lekk doo mën a comprendre lan laa la bëgg a wax waaw mooy akala lekk na faridun ku ñuy wax farid su ma ñëwee si yow ma ne la akala faridun mooy ku ñuy wax farid lekk na doo comprendre lan la lekk mburu la lekk wala ceeb la lekk wala mango la lekk wala banaana la lekk pomme la lekk doo comprendre kon wax ji kon jumla bi nekkul jumlatul mufiida jumla bi du jumlatul mufiida kon moom tamit du jumlatul mufiida laysal jaww du jumlatul mufiida akalal faridu du jumlatul mufiida ngeen bàyyi si xel parce que wax ji bu su ma la ko waxee doo comprendre su ma la waxoon akala faridun alxubza wala di nga comprendre bu baax a baax kon jumla bi jumlatul mufiida la di nga comprendre tamit bu baax a baax lu ma la bëgg a wax mooy akala lekk na faridun ku ñuy wax farid alxubza mburu wala di nga comprendre ne farid mburu la lekk mais su ma ñëwee si yow rek comme nu mu nekkee ni ma ne la akala faridun ku ñuy wax farid lekk na lan la lekk loolu nekkul jumlatul mufiida ngeen bàyyi si xel ñetteelu misaal bi mu ne la alqitaaru shariun alqitaaru mooy otoraay bi mooy train bi shariun gaaw na alqitaaru otoraay bi mooy train bi shariun gaaw na léegi su ma ñëwee si yow ma ne la alqitaaru shariun otoraay bi gaaw na di nga comprendre lu mu la bëgg a wax jooju am na maanaa wax jooju yenu na maanaa loolu la ñuy wax jumlatul mufiida kon alqitaaru shariun jumlatul mufiida la ngeen bàyyi si xel alqitaaru mooy train bi shariun gaaw na loolu jumlatul mufiida la wax joo xamante ne wax ju yenu maanaa la su ma la ko waxee di nga comprendre ne lu ma bëgg a wax mooy train bi dafa gaaw kon alqitaaru shariun moom jumlatul mufiida la ñeenteelu misaal bi ma ne la su ma la waxee inijtahatta mooy boo góorgóorloo ma ñëw si yow rek ma ne la boo góorgóorloo doo comprendre lu mu la bëgg a wax ji du am maanaa wax ji du yenu maanaa parce que damaa ñëw ma ne la inijtahatta boo góorgóorloo léegi boo góorgóorloo lan boo góorgóorloo da ngay at mi wala dama lay may xaalis wala dama lay jox nga tukki wala lan gis nga inijtahatta boo góorgóorloo lan doo comprendre lu mu la bëgg a wax mais su ma ñëwee ma ne nag inijtahatta najaxta soo góorgóorloo nga daal di am sa examen wala boo góorgóorloo ma may la xaalis wala boo góorgóorloo ma may la lii loolu di nga comprendre lu mu la bëgg a wax su ma góorgóorloo dinaa am lii voilà mais su ma ñëwee si yow rek ma ne la inijtahatta boo góorgóorloo loolu jumla boobu nekkul jumlatul mufiida kon ay inijtahatta moom tamit nekkul jumlatul mufiida ngeen bàyyi si xel kon laysal jawwu akalal faridu inijtahatta ñett yi nekkul jumlatul mufiida kon boo xoolee ñeenti misaal yi alqitaaru shariun kese moom moo si nekk jumlatul mufiida ngeen bàyyi si xel ñu ñëw si beneen pàcc bi mu ne la fii laytal maridu layta al marid layta mooy laytal maridu ku feebar ki waroon naa su ma ñëwee si yow rek ma ne la ku feebar ki ndeysaan ku feebar ki waroon naa lan waroon naa wër voilà waroon naa am aafiya waroon naa am aafiya al siha laytal marid saafan loolu laa waroon wax ku feebar ki waroon naa ma ñëw si yow rek ma ne la ku feebar ki mooy malade bi waroon naa doo comprendre lu ma la bëgg a wax parce que wax ji motul wax ji du comprendre noo ko kon laytal marid nekkul jumlatul mufiida waaw
laytal marid moom tamit nekkul jumlatul mufida ngeen bàyyi ci xel. beneen misaal bi fii ma ne la as-sawbu nazifun mooy as-sawbu yére bi nazifun set na lool. waaw yére bi set na. su ma ñëwee si yow ma ne la as-sawbu nazifun yére bi dee set na, loolu di nga comprendre ne dama bëgg wax ne yére bi set na. kon jumla boobu jumlatul mufida la ngeen bàyyi ci xel. su ma ñëwee ma ne la as-sawbu nazifun mooy yére bi set na, kon di ngeen comprendre ne kon yére bi dafa set. loolu wax ji jooju wax ju yenu maanaa la, wax jooju loolu la ñuy wax jumlatul mufida. kon as-sawbu nazifun jumlatul mufida la ngeen bàyyi ci xel. beneen misaal bi fii mu ne la alkitaabu allazi, alkitaabu téere boo xamante ne allazi bu nga xamante ne, alkitaabu allazi téere bu nga xamante ne. su ma ñëwee ma ne la alkitaabu allazi mooy téere bu nga xamante ne. bu nga xamante ne la téere boo xamante ne kay jënd naa ko wala may naa la ko wala may nga ma ko wala jëndal nga ma ko, loolu la ñu war a wax. loolu mooy jumlatul mufid. mais su ma ñëwee man ñëw si yow rek ma ne la alkitaabu allazi téere bu nga xamante ne. téere bu nga xamante ban téere, loolu boo xoolee wax jooju nekkul jumlatul mufida, wax ji doo ko comprendre, nekkul jumlatul mufida. kon alkitaabu allazi moom tamit nekkul jumlatul mufida ngeen bàyyi ci xel. beneen misaal bi fii mu ne la albintu mutaallima, albintu mooy xale bu jigéen bi, al mutaallima jàngalekat la. gis nga su ma ñëwee si yow rek ma ne la albintul mutaallima mooy xale bu jigéen bi mutaallima jàngalekat la, foofu tamit di nga comprendre ne xale bu jigéen bi jàngalekat la, loolu jumlatul mufida lañ koy woowee. kon boo bàyyee xel kon jumlatul mufida mooy wax joo xamante ne bu ma la ko waxee di nga xam lu ma la bëgg a wax ju yenu maanaa, loolu la ñuy wax jumlatul mufida. bépp wax boo xamante ne su ma ko waxee doo ko comprendre, wax ju xamante ne su ma ko waxee am na lu si des pour nga comprendre guñ kaa comprendre, loolu nekk lu jumlatul mufida. kon jumlatul mufida su ma la ko waxee da nga kaa war a comprendre bu baax a baax. ku la déglu xam ne yow lu nga wax am na geen am na bopp, loolu la ñuy wax jumlatul mufida. kon tey fii la ñuy yemalee suñu exercice bi incha allah rabbi. bu ñu ñëwaatee ñu ñëwaat si suñu ñeenteelu exercice bi ala kulli xaal. kon ndànk-ndànk rek lañ koy def incha allah rabbi ngeen comprendre ko bu baax a baax, ngeen bind tamit exercice yi, loolu dina leen dimbali bu baax a baax. kon na ngeen partager bu baax a baax vidéo yi te ngeen aimé ko tamit. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.